jëf mbokku introdu Actubuzz jërë ngeen jëf di am mbégte kontaan seen émission bi am émission lamb bi tey nee naa la nag saa bu ñuy émission lamb bi tey damay jël ay ndaanaan ci lamb di jël ñi nga xamante ne mooy ci côté Guédiawaye jël tam ci côté Thiaroye ñu fexe waxtaan nag li nga xamante ne mooy ci côté lamb saa bu tollee fii rek dañuy xool xale yi nga xamante ne ñuy dund lamb di doxal lamb parce que naa bëri na ay ndaw ñoo xamante ne ñu ngi si banlieue bi lamb la ñu yaakaar xam nga xale bii mel ni ci li nga xamante ne mooy Bougane nee naa la Bougane daanaan la ci lamb mu def ci ay preuve def ci ay performance am solo muy doomu Guédiawaye tamit nee na di doomu Père Diaw sama père di nuyuwaale tamit ñoom Pa Mama Fall ñooñu ay doomu Guédiawaye lañ tey boo duggee Guédiawaye tey mun naa ne mag ñooñu tey nga fi fekk nuyu leen Bougane maa ngi lay nuyu. waaw auzu billaahi mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim di wax jërëjëf Serigne Saliou jërëjëf Serigne Saliou gannaaw bu ñu sant yàlla julli si yonent bi sant suñu ñaari waajur di sant Sénégal di sant àdduna di la nuyu yow Abou waaw di nuyu waa Actubuzz yëpp di leen jaare di leen bëggee di leen ñaanal jàmm di ñaanal samay wasila nag waa kër sëñ Mbàkke Madina di waa Daaru Xudóos daaw di leen ñaanal yàlla suñu borom yàggal leen fi te wér di ñaanal sama yaay mu dund ba fekkee sama njëriñ sama papa yàlla na ko yàlla xara àjjana si barke yonent bi ak sama tante yi fa nekk yëpp yàlla leen yàlla may fan gudd ak wér-gu-yaram waaw di ñaanal nag sama ay doomu baay bu baax a baax di sant waa Girñeel Njaay mu ñu gën koo xam si dëkk bu rëy ak tiibu sëñ Basiiru waaw ak dëkk yi ñu wër yëpp Nduureen Madina Kolobaan Timnaar yëpp maa ngi leen ziare di leen bëggee di leen jox seen wàccuwaay di ziare nag di nuyu nag waa Géejawaay gi nga xam ne tey fi laa dëkk waaw commencé Njóobeen si da gàddaay komiko di nuyu ñëpp di ziare ñëpp di nuyu fans Bougane Gueye Dany yi di ziare waa aduna waaw ak waa monde lambu di nuyu sama père Diaw mi nga xam ne nag sama père la sama kilifa la di ko wax ne ko père maa ngi lay nuyu man sa doom man Bougane Gueye Dany di la nuyu di la ñaanal jàmm jo sax dàkk si barke yonent bi waaw ba nga laaj ma leneen slogan père Diaw waaw ba nga laaj ma leneen loolu slogan père Diaw loolu mburu père Diaw la Bougane waaw waxtaan bi am na solo lool nga am bés booy waajal yow tamit ci mois de li nga xamante mooy ci mois de mars bi na ngay waajal sa combat actuellement jamono dina Bougane jël nga poids de waaw ñu ngi si kawam nag di entraîner di liggéey di waajal di ànd ak suñuy mbokk nag di ñaanal nag yàlla suñu borom dugal ñu si ñu dugg si bisimilah génn si alhamdulilah rabbil alamin yàlla suñu borom may ñu jàmm waaw di nuyu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni di wax sama soppe boobu di sama xarit di sama lépp di ko wax ne ko maa ngi koy nuyu ak taalibe mi ak ay doomam ay leeram ay ñoom borom baax ak ñoom Sëñ Axma waaw di nuyu taalibe Cheikh Modou Kara yi di nuyu jëwrinam yi di leen ziar di leen wax ne li leen Cheikh Modou Kara teg seen loxo mi mission bi mu leen di liggéeyloo ñu ngi si tey yàquñu si dara maa ngi leen sant ñëpp di leen gërëm di ziare sama xarit Khalil Kara mais xam ne taal bi Cheikh Modou Kara la mu def suranoom bu yàggut vraiment mu fees dell di première édition am di ko ñaanal mu yóbbu ko Grand Théâtre si barke yonent bi waaw dinaa ñaanal taal bi Cheikh Modou Kara yëpp di leen wax ne la Bougane Gueye Dany soppey Kara. soppey Kara jërëjëf. soppey Kara di ngay gërëm ay sant sëriñ ñëw ma ci sa bis bi. waaw Abou waaw ñu ngi comme yaa ma gën a xam comme nit ñi nekk dañoo fekk sax ñu waajal nii war a dem entraînement di nuyu sama rak sama xarit sama doom nday Modou Gadaay waaw ak Reug numéro 2 sama rak sama xarit yi nga xam ne am naa rak ci Reug Guédiawaye bi waaw sama rak la moo topp si man sama topp la waaw mais amagul combat ma koy ñaan yàlla suñu borom may ko ndam may ko combat mu am ndam si barke yonent bi di nuyu staff Bougane yëpp di leen ñaanal jàmm ak tey si di mag nuyu sama mag sama xarit Cheikh Dégol waaw ay ñoom Modou Café ay ñoom Mam Nango waaw waa koñ ba ñëpp maa ngi leen di ziare di leen bége waaw di nuyu nag sama xarit bi nga xam ne tey moom laay defee émission bi si place am muy coiffure bu macha allah bu mën a defar waaw di sama jigéen sama xarit feggoog amindooy si côté bi waaw nga xam ne amindooy lu mu fóotul baaxut amindooy day fóot lu rafet di sama jigéen sama xarit sama doom nday waaw maa ngi koy sant bu baax moom it di ko gërëm vraiment bu nu gërëm laay defee émission bi vraiment di ko ñaanal jàmm ci barke yonent bi ba nga laaj ma leneen. jërëjëf Bougane kaddu yi am na solo ku xam Bougane xam ko ci mbëru simple xam la ci mbapat yi fu ne ngay dem di toj di bëre yàgg fa daje ki nga xamante ne nag mooy Reug Reug ci àll bi mais lan nga xam tey ci ay qualité Reug Reug parce que combat sa Reug Reug bëri na coow loo xamante ne dayoo bi ba foo ko natt weesu na foofu. waaw combat Reug Reug Sa Thiès combat la si combat yi rek bëri na coow ndax combat jàng la mën a ñàkk coow Reug Reug nag daanañ day si àll bi quoi mais yàlla def na mosu ñoo bëree. mosu ñoo bëree yàlla suñu borom def na loolu ba mu bàyyi mbapat moom mosu ñoo bëree mais daanañ day si àll bi nag fu dee Diofior Fimela Ndios moon àll bi yëpp Joal waaw
si ndox mi yëpp foofu lañ doon dajee mais yàlla def na mosu ñoo bëree quoi waaw mais champion la nag di ko ñaanal jàmm moom it ak ay mbokkam ak estafam waaw bala 5 yàlla suñu borom may ndam Sa Thiès si barke yonent bi rek loolu la ñuy wax ba nga laaj ma leneen. mais est-ce que loolu dina yombee noonu yàlla may ndam Sa Thiès ci kaw Reug Reug ci ni nga ko waxee yomb na bugaan ci ponkal mu tënk rek champion dugg Guédiawaye teg gaalam gi fii Malibu yàpp ci guy gi yàpp ci Elton fas ne yàpp ne Sa Thiès joo moom jéegi dem Caaroy. waaw combat Reug Reug Sa Thiès du combat boo xam ne combat bu yomb la ndax combat jànq la combat déclenchement la combat boobu damay wax chaque jour yàlla tere ki daanu laa yërëm mais waaw ndeysaan la comment ndeysaan la mais moo tax yàlla bu ñu si dégg ndeysaan daal ñun waa Guédiawaye ndaxte vraiment bëgg nañ combat yu bëgg koo xam ne waaw Reug Reug maa ngi koy gis muy def ay interview yoo xam ne di wax communication boo xam ne Reug Reug dafa desee xam Sa Thiès barke yonent bi dafa desee xam Sa Thiès Reug Reug nag champion la kenn wérantewul naatable champion mais Reug Reug xamul Sa Thiès de kon xamul Sa Thiès billaay xamul Sa Thiès xam tax xamul Sa Thiès mooy abu mbër dafa am si ay fànn yu ñuy bëree xam nga mbër bala ngaa mën a natt bëreem dëgg nga jekk ko Reug Reug mosoo koo jekk si combat arène ba pare nag da nga koy jekk mu rëcc daan la mais ñi ngi koy def un faux ñëpp daf leen a ëpp doole ñaari yoon moo waral bu ñu ko jekkoo da gérer ci pour mu daan leen ndax da leen ëpp kattan mais sa Reug Reug ëppantiwul ak Sa Thiès kattan tey combat boobu 50-50 la fi nga yegg Sa Thiès mu fay rëcc di ànd ak xelam est-ce que xam ne Sa Thiès du bëree pression mais Reug Reug mi ngi bëree macha allah di daan mais Reug Reug buy bëri day bëree pression mais Sa Thiès day bëree légèrement mbër muy bëree légèrement nag neexut a bëri ak mbër mi nga xam ne bu jàppee ngéemu day bëree bu jàppul ngéemu day bëree Reug Reug bëreem li si gën a bëri dafa nekk ko gën a fooree naax Sa Thiès daal lenn rek laa koy conseil si Reug Reug lenn rek laa koy conseil si Reug Reug heure bu ne bëxën ñit ba dem départ uti Reug Reug na jël ay matuwaayam ba buy yeggee bu mu rikkilewaat bu ne tañal si kaw Reug Reug bu mu bàyyi benn tataay bu mu rikkilewaat maanaam non bu demee bu mu hésité Reug dafa nekk mbër moo xam ne li ma lay wax ni nag kenn mosoo dégg kenn mi ko doon wax la ko dafa nekk mbërëm accompagnateur da lay delloo heure boo ne tañal si kawam boo rikkilee tuuti wala nga sóor ko tuuti da lay delloo loolu laay ragal Sa Thiès def ko mais Sa Thiès bu ko kenn bàyyi loo maninam mais Reug nga fa ne Sa Thiès bu ne bëri aliram ba muy ñëw bu ko tëroo daw naa ko jugóo moom ci kaw nag ba doon di problème Reug Reug li ma gis wax dëgg fa yàlla mu yor ko duy ko si yaramam am na macha allah entraîné na am na doole kenn du ko kiyal mais Sa Thiès du poids koy daan Sa Thiès ñett moo koy daan da ngay am vivacité bu mat sëkk am souplesse pare am vitesse boo xam ne heure buy ñëw da nga koy gis Sa Thiès dafa am lu koy téye Sa Thiès du poids moo koy daan barki yonent bi Sa Thiès du poids moo koy daan Sa Thiès buy daan Reug Reug wallaay Reug Reug bu jóg day téye gémmiñam day tiit te maa la wax loolu abu nga bindu ko denc bu ko Sa Thiès di daan bu jël Reug Reug jógee day téye gémmiñam day tiit wallaahi day tiit xam tax loolu mooy dafa nekk mbër moo xam ne lu ko xeram may si biir bëri da koy def moytul ma mbër moomu Reug Reug dafa nekk mbër moo xam ne day jàpp dajale te bu jàppee dajale day bëgg nga si seen ñaar dina tegante seen ñaar dina bu tegante day jàpp dajale ba mu mat mu dugal ensam bu dugalee ensam jéem laa zongale comprendre nga léegi nag Sa Thiès dafa nekk mbër moo xam ne heure boo ngeen jàppantee géño du mbër muy siggi Sa Thiès day nooru wàcc si suuf yéem a seet si bëree bi bëree ndox si suuf mbër muy wàcc si suuf di leen tey ngeen chaque jour di bëree si suuf kooku mënoo koo zongale Sa Thiès mënut a bëree du mbër mu ñuy zongale Sa Thiès du mbër mu ñuy zongale Reug Reug na def très attention combat bi nag coow li bari na lool mais yuuxu dana ji fuñ ko foog yow de dégg naa nag ñu naan Sa Thiès Reug Reug mooy favori mais xamuñ làmb Sa Thiès fi ñu ko yegg si làmb ñu daan ko fi ñu ko yegg si làmb mu daan yegguñ fa Reug Reug si làmb si arène bi laa la wax de waxu la woon mbapat arène mbapat nag yegg nañ ko fu ne mu daan ndax seetaan naa ko fu ne si àll bi ñu yegg ko fu ne mu daan champion la ku mën a bëree la mais dafa am lu mu fooree Reug Reug dafa fooree naax te Sa Thiès dafa xaarante ay naaxante di posante esprit de force du mbër moom Sa Thiès day jàpp am njaay joxul jóob noonu lay bëree Sa Thiès pour nga daan ko faw nga am vivacité ak rapidité pour mën koo mën a tenir pour mën koo jàpp yi nga xam ne Reug Reug bu bëree 3 minutes 5 minutes day xoox wallahi li ma gis si moom si yaramam bu bëree see mais combat bi di yëgg foofu. gis naa ay ndaanaanu bërekat di entraînement ak Reug ñu ci mel ay ordinateur ak ñeneen ñoo xamante mbër mbapat di lañ. loolu da dara ay ordinateur ay Pape Gueye mooma yooyu yëpp dégg naa leen ay bërekat ay champion ma ñooñu ñëpp xam naa leen ndax dañu day si àll bi ay. jinne lay bëreel de. ay ordinateur daje nañ ay Pape Gueye mooma ñooñu ñëpp daje naa ñoom si àll bi xam naa leen bu baax waaw ñooñu Reug dañu ëpp doole boog teg Sa Thiès
Sa Thiès dafa am poids bi Reug Reug dama lay wax lu xamu si làmbo. Sa Thiès ëpp doole Sa Thiès. mënut a ëpp doole Sa Thiès mën na ko ëpp masse. Sa Thiès mënuma ëpp ko doole dafa am làmb yoo xam ne booy ñëw da ngay maintenir sa poids Reug Reug bu indee 130 kilos wala 135 kilos li muy ngemboo gàtt bu si ndox mi sotteekoo dana mat 25 kilos loolu day dem 165 kilos day diis loolu na ko mbëri di sóoraal te loolu ñu bëri xamuñu ko. est-ce que yaa ngi dégg lu lay wax booy bëree boo sa poids day gën a diis moo tax booy ñëw stade indi 120 kilos 115 kilos nga xam ne loo sa dolliwaat dana mat 130 kilos nga mën a moom sa bopp mais boo indee 135 kilos nga dolliwaat si poids boo xam ne mi ngi teg ci ko say galaaj ak sa ndox mu sottee ko 25 kilos loolu day dikk parce que 155 kilos wala 160 kilos te arène nationale dafa diis da lay weer na daanaka ni bari nag. moo tax combat bi daal damay ragal weeru am si stade bi quoi xam nga dimanche ba lay passé Bébé Diène ndeysaan lu yuux dafa ji fuñ ko foofu gàkk da koo bëreloo ba mu ŋàng si stade bi damay ragal Sa Thiès bëriloo Reug Reug bu Reug Reug pare waxuma laa dem day dem cumukaay ba na laaj 5 litres ndox wallaahi lim yor baaxul du question ne man damaa dëkk géej waaye faral Sa Thiès dëgg la nag Sa Thiès laa faral Sa Thiès yi mënu ma koo mbër mu yàlla bind si kaw suuf Sa Thiès dama kaa bëgg Balla Gaye 2 li mu bokk ak moom ndey baay li may bëgg Balla Gaye 2 li ma mel si Sa Thiès melu ma ko si Balla Gaye 2 loolu yàlla moo ko def. gis naa Sa Thiès contre Jordan mu gëdd Jordan ne wax mu da koo taf def yélox dóor suuf ñu ne contre moo ngi nees mu daw jàpp njëngeem la daw tourné jaragal na ko moom mel na lu koy njën ba dóor ko suuf est-ce que Sa Thiès moom mën na ñëw def loolu Reug Reug mii aka mën a jël Reug Reug fàq est-ce que xam nga ne ma wax la benn affaire tey dafa xëy daw njën ko tourné moom bugaan abu dama lay wax benn affaire Reug barki alxuraan dafa tale mbër mu koy xañ jàmm si biir bëre waaw loolu am na ci mbër mu koy xañ jàmm Reug Reug da nga koy may jàmm mu def li mu bëgg a def fii ak yaa ngi koy xañ jàmm da nga koy indil problème xam naa ko ci luy baax la benn xul seet te Sa Thiès fii ak yéen a ngi jàppante da lay xañ jàmm si biir bëree Reug Reug dafa bëgg mbër mu koy may maanaam ban maa mu ngi dajale Sa Thiès du mbër moom dafa bëgg mbër mu koy xañ jàmm moo tax daal ñu ngi ñaan yàlla suñu borom may ko ndam si barke yonent bi ñaanal ko waaw ñaanal Reug Reug jàmm nag jax jàmm rek temps yi passe nag maa ngi seetaan ay interview yoo xam ne yu ñuy wax si ay Reug Reug yoo xam ne ay wax yoo xam ne yooyu du làmboo ndax yu si mel nan waaw keroog seetaan naa benn mbër bu ñuy wax 5 tonnes xaw ma mu def interview si Reug Reug di wax si moom ay wax yoo xam ne loolu rafetut comme yéen wax bugaan wax yi lan la wax yooyu abu yow yaa ko dem interview déglu ma ah non fàtte de non xam nga yow yaa ko jël émission xam nga lam fa wax loolu jurutul ñu siy wax ndax wax ju ñaaw jurul nga koy kii nga koy ma duma wax ju ñaaw ndax yarewuñ ma ko man tey bu may dem émission dama yor ay mbokk yoo xam ne ñi ngi may seetaan bu ma waxoon tey wax joo xam ne wax ju ñaaw la suba dañ may woo damaa am ay mbokk nit nag booy sóoraale say mbokk da ngay wax ju rafet man xalaatuma wax ju ñaaw mais wax ju ñaaw Sa Thiès Reug Reug rek ay doomu Sénégal lañ ndam li génn Géejawaay Sa Thiès mënut a tax ma wax Reug Reug lu ñaaw Reug Reug mënut a tax ma wax Sa Thiès lu ñaaw am naa droit nag sama xol li si nekk ma dëkk Géejawaay Sa Thiès di sama gaañ di sama waay ma ngay ñaan yàlla suñu borom may ko ndam may Reug Reug jàmm ak salaam mais ay wax yu ñaaw yoo xam ne wax yooyu baaxu te yàlla suñu borom dafa bëgg nit ku am sutura fii ku newul si bu guddi bi rek yaa ngi si bu gàtt bi mais sutura dafa baax yàlla suñu borom moo njëkk ci sàng doomu aadama sutura moo tax mu sàkk guddi sàkk bëccëg kon bu doon nit lu mu xam wax ko rek da nekk loo xam ne lu ñaaw la comprendre loolu daal ñu fiy def très attention xam ne ñun Géejawaay jàmm rek lañ fiy ñaan yàlla suñu borom may ñu jàmm ñun ñëpp si barke yonent bi wax ji nag bu dëngee ngeen xam ne yàlla suñu borom matadeeg doomu aadama la mais bu jubee rek ngeen xam ne yàlla suñu borom la mais yooyu daal lañ si abu loolu na ngeen siy bàyyi xel yéen journaliste ndaxte ay kilifa ñooy seetaan seen site yi ndax dañ leen di ñaan site yi dem ngeen ma nekk ay télé ndax tey lii may wax nii am na ñoo xam ne ñu ngi toog ay kilifa seen toog seen saal di seetaan lan la Bougane Gueye Dany di wax mais kon bu Bougane di wax dafa war a wax joo xam ne tey ku digg dana ko am dana am si moom njariñ wala bu koy déglu bu ko doomam mayee nopp sax dana ko am fitu yokk ko pour déglu ko doomam jëlee si njariñ foofu la Sénégal toll mais Sénégal toll dafa ñuy waxee lu ñaaw di def lu ñaaw lamb day jeex après la vie du continuer loolu nañ ko bàyyi xel daal xam ne wax ju rafet moo am sens waaw man moom wax dëgg fa yàlla am nit mënu ma wax loolu lu ñaaw ndax man yarewuñ ma loolu waaw di jégalu ñëpp di baalu ñëpp ak waaw wax ji nag bu jubee rek ñu xam ne yàlla suñu borom la bu dëngee nag mos a dégg doomu aadama di ñaan la mbaru gi waaye yëpp jàmm ku fi am combat yàlla may la ndam si barke yonent bi waaw la 5 bii nii yàlla suñu borom ànd ak ñun rek suturaal ñu yàlla may ñu dem si barke yonent bi waaw loolu daal laa amoon lu may wax xaw ma nag loo may laajaat nag boo amaatee loo may laajaat.
jërëjëf Bougane waxtaan bi am na solo fa lañ koy yemale jikkati jotaay bi ba yeneen i jotaay incha allah yow mën a yow suma xarit nga nee naa la mën a yow dañoo yàgg du tey waaw lamba demee noonu nag diggante saa kese Reug Reug nee naa la la 5 incha allah bi Babacar Mbaye la que le maire gagne ñun bu géejawaay daane ñu xëy jël suñu micro gàddu suñu caméra ñëw géejawaay bu caaroy daane ñu jaar dem caaro yi jëm jëli Reug Reug mu wax la ko neex la ko saf mais nag lamb noonu la waaw lamb daal en tout cas di ñaanal saa kese yàlla ko yàlla may jàmm mu am jot ba mën a ñëw ci lamb ja Reug Reug tamit di ko ñaanal moom tamit yàlla defal ko jàmm ak salaam mu bañ a yëg dara ci yaramam ba mu ñëw ca lamb ja mu remplir contrat ma diggante ma Makan Beng parce que Sénégal mooy gagné feet la boo xamante ne ni réew mi jeunesse bi ko moom waaw di wax nag Pa Bamba Fall maanaam li muy def ci géejawaay ci réew mi kontaan nañ ci yëg ñu ngi koy yëg social beeg baax beeg lépp ñu ngi koy yëg waaw man Pa Bamba Fall nag war naa gisee ak moom waaw donc xam nga Sénégal ñun géejawaay damay wax benn affaire ne maam ku amul kilifa jine di nekk sa kilifa Sénégal géejawaay dañ fee amoon ay kilifa yoo xam ne yàlla suñu borom waxoon naa ak sama interview passe man ak yow yàlla suñu borom def na ñoom ñu jiit te ñu fi des dañ leen di fekk ji ku mel ni père Balla Gaye de ñu ko ñaanal yàlla yërëm ko te jégal ko père Mor Fadam ay ñoom père Ndiaga Sarr ak ñoom Gara Aline Seck ñooñu jiitu nañ te ay nitu làmb la ñu woon kon géejawaay desee wuñ pour père Diaw Pam Mama Fall Aziz Ndiaye Baye Ndiaye ak ñoom Massata Ndiaye ñooñu lañ fi desee tey si ay kilifa yoo xam ne tey ñoom ñooñuy boot seeni rak ak seeni doom ñooñu nañ leen gën a delloowaat seen cër li ñu xam ne moom la ñu moom di ñaanal sama mag nag Balla Gaye numéro 2 yàlla may ko xolam muñ yàlla mayaat ko ay combat yàlla suñu borom may ko ndam ci barki yonent bi vraiment waaw di ko ñaanal bu baax a baax a baax di wax daal nañ gëj a defaraat toogin yi waaw gën a rafetaat kàddu yi gën a respecté waat mag ñi nga xam ne ñoo ne géejawaay jox leen nopp ndax olof Njaay def na tukk ju see yóbbaale say oom te vraiment ku dul joxe cër kenn du la jox cër waaw loolu daal ma bëgg na ñu bàyyi xel bu baax xam ne géejawaay ñi ma lim ñooñu ñun ñoonu lañ fi desee Père Diaw nag moom mention spéciale sama père la moom waaw kooku yow abu yow dalaa bëgg sax sama père la waaw kooku waaw ndeysaan dalaa bëgg wallaahi dalaa bëgg mais nag yàlla suñu borom yow demal nga seeti ko ndaxte vraiment bu géejawaay amee bés say mel ni moom bu toogee këram sax bay jekk-jekk ba si yàgg rek sol yërëm rek taal otoom dem stade donc mais yëg-yëg gi muy am si géejawaay mais nañ ko delloo cëram xam ne nañ ko delloo cëram rek waaw ak grand liiru jaanit vraiment quoi grand liiru waaw monument di géejawaay moom it waaw nañ ko delloo cëram di ñaanal nag sama mag sama xarit Lac de Guiers 2 yàlla may ko combat mu am ndam yàlla Lac de Guiers dafa war a bëri mbër dañ ko war a jël mu bëree waaw Lac de Guiers dafa war a bëri ndeysaan te lamb lay yaakaar te vraiment mbër la te nit ku baax la Lac de Guiers abu nit ku ñàkki ñaan la abu li ma lay wax dama bëgg nga génnal ma ko barki Serigne Touba dama bëgg nga génnee ko Lac de Guiers numéro 2 dama kaa bëgg xam tax dama kaa bëgg Lac de Guiers yaayam dafa ñibbi ajana est-ce que xam ne Lac de Guiers entraîné sa ajuma loolu maa la ko say jox secret boobu Lac de Guiers entraîné ajuma chaque ajuma day sangu ba set julli ajuma xëy dem ziyaare ji bàmmeelu yaayam chaque ajuma barki yonent bi dama bëgg mbër yu bëri roche moom Lac de Guiers du entraîné lundi mardi mercredi jeudi ba vendredi du entraîné day xëy dem ziyaare ji bàmmeelu yaayam ñaan la yàlla yaayam yàlla jégal ko xaree ko àjjana kooku noonu dafa nekk yàlla dañu ànd si géej dafa am koo xam ne yàlla dafa defoon moo lapp si géej gi kooram ñu génnee ko denc ko si ko teg tefes gi defal fa bàmmeel Lac de Guiers bu ñu àndee entraînement daw day dem buñ accès foofu lu mën noonu a jàpp day taxaw wàcc ñaanal waajoo yàlla jégal ko mënuñu doo continuer Lac de Guiers du billaay wallaay taalaay yur xolam mbër moo tax ma bëgg mu am combat daal yàlla suñu borom may ko seen ndam ci barke yonent bi ne yàlla na am jàmm yow Lac de Guiers yàlla na yàlla may jàmm ci barke yonent bi jërëjëf